bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin mbokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. moo ngi leen di nuyu di leen ziyaara ñaan suñu kat fekkeen jàmm di leen nuyu fii ci Xam Sama Réew TV mbokk yi tey ñëw ak yéen tomb boo xam ne bu mat a bàyyi xel la te bëgg nag bokk yépp dégloo ko xel bañ koo dégloo xol dégloo ko en tant que li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam waxoon ne ad diinu nasiha te mooy diine laabirante la te mooy waxante dëgg. bokk yi ñi seetlu ne bu koor ñëwee ay série yu bari day am ci télé yi te li ëpp ñu ko joué ay jullit lañu li ëpp ci télé yooyu ay jullit ñoo ko moom waaye li ëpp ñu koy suivre it mooy ñiy woor. ñi seetlu ne ñi nga xam ne dañoo bokk ak ñoom réew mi ñi nekk ci yeneen diine seen koor du ñëw mukk ba nga sentir ci télé yi ay sketch wala ay série ñuy joué mu jëm seen koor wala di ko fixé seen koor. ñoom am nañ fulla juj ñoom jullit ñi rek nga gis koor di ñëw ñuy joué ay série benn dañuy gis kuy julli di fo wala di julli di lekk wala kuy woor ci biir koor gi muy sàcc di lekk wala dem ci resto yi ci biir koor gi maam di lekk te lépp mu ngi koy joué. day mel ni kon kooku moo ngi foye loo xam ne symbole ci lislaam. yàlla wax ci alxuraan ne wa man yu'azzim hurmaatallaahi fa huwa xayrun lahu inda rabbi maanaam ku màggal lépp lu yàlla xormaal moo gën ci yow. waxaane ku màggal li yàlla màggal kooku am na xol buy dund. mbokk yi bépp série boo xam ne yaa ngi ciy def sa temps yaa ngi yàq sa temps ci lu amul njëriñ. Sëñ Tuubaa nee ci Masaalik nee na temps muy li gën a cher ci li la yàlla jox fexeel ba def ko ci loo xam ne lu cher la. wax ne benn nooy bu génn duggaat kenn amul njëgam. nee na ay centaine tonnes or benn nooy bu génn moo gën a cher. léegi nag ñu bàyyi xel ne bépp série boo xam ne ma ngi koy joué di ca saboote koor wala julli wala alxuraan moom ka koy def daa génn ci diine. alxuraan laa la wax. Yonent bi saasam dafa jógee xare Tabuk ak gëlëmam ñu yeew ko ci tànk bi muy dox ci biir àll bi buum gi ak garab lonk ko mu ne fa salaasam gëlëm gi réer ko saaba yi da ko wër. am ñu toog ca benn koñ ab groupe naan mi ngi dañu xibaar affaire àjjana ak bàmmeel ak safara te gëlëm gaa ngi réer ci xamul fu mu nekk. am ku leen li ngeen wax de wóorut amaana yàlla wax ci alxuraan yàlla waa ci aaye ne rasulullah boo leen laajee de dañ naan la dañoon maye dañoon théâtre dañoon bëggal nit ñi wala dañoon kaf rek. yàlla ne leen ndax yàlla muy alxuraan ndax alxuraan ndax rasulullah dañ koy foyee. ne leen bu leen jéggulu yéen weddi ngeen jëf joo xam ne ku ko jëf weddi nga yàlla kon képp koy apprécier weddi nga yàlla. noonu rek la demee kon faw ñu bàyyi xel ne l'islam daf laa tënk yow jullit bi. l'islam dafa am ay règle am ay loi yum tëral ne lii ak lii ku ko def génn nga ci diine. te alxuraan ku ci widd texte bu leer génn nga ci diine. alxuraan tey ku ko joggi mbaa nga tifli ko génn nga ci diine. tey boo takkoon croix génn nga ci diine. kon nit bu doon julli di ko saboote wala mu yokk alxuraan ci wala mu ko wax di ko yàq te moo ko tey jublu ci saboote kooku dafa génn ci diine. kon ku apprécié génn nga ci diine. kon nag il faut ñu bàyyi xel ne série yooyu bépp boo xam ne la ca dem du ci am mooy luy yàq image l'islam wala symbole l'islam yi amoo droit seetaan ko. ba ca si mooy it yenn plateau yi nga xam ne day féewale ay nit. yenn plateau yi nga ci invité koo xam ne waroon na kii xamul diine ba kam lay waxee mu wax lu tojum réew di weddi alxuraan di saaga kilifa yu baax yi. loolu ñu bàyyi xel ne koor rek lañ koy gis te mbokk yi waroon jaadu mooy koor bu ñëwee plateau yëpp ñu def ko ci alxuraan def ko suñu du saasam def ko ci njàngale mag ñu baax ñi. waxuma la jàngale mag ñu baax ñi waxuma nag concurrence waaye jàngale seen jàngale loolu moo jaadu woon. même plateau yi ñuy def ci waxtaanee kilifa yi forme bi ñu ko defee des na ndax ci misaal dama wax ne lu mel ne ku mel ne Sëriñ Tuubaa waxtaanee li mu bind
ak tarixa bi ni mu ko tëralee waxtaan moom jëmmam ji ni mu doon dundee yàlla ak tawxiid ak lislaam moo ëpp importance ci ñun waxtaan ci ay karaama waxtaan ci ay xar baax. Sëriñ Tuubaa fi mu ñu woo exemple mooy ñi fexe mel li ni mu bind ñi mel ko waaye koo xam ne xamagu li Sëriñ Tuubaa bind xamagu ci dara lu mu ci xam dem déglu ay karaama ak i xar baax subaa du ko jëriñ loolu foofu ñu bàyyi ko xel bu dee ka nekk Tiwaawan noonu ka nekk Ñaseen noonu kon il faut ñu xam ne jullit daal dañ koo tënk insha allah taala tey li lañ indi woon fii ci Xam Sama Réew TV di jéggul ñëpp di wala xaq ñëpp salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf